وسيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أوكي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi nuyu di len ziaré di balu di balé di ñaan yalla suñu borom balé ñun ñepp di jaay rasulillah la ya def yalla yalla ñu yalla bolé defal ñu tawfiq ak taysir di jaay rasulillah. Ñoo ngi bëgg continuer and ak yeen inshallah ci benn liggéey bo xamé ni batay ci bañ nekkon rek khilaz zahabi jaxonna ñu fassa ande ak yeen inshallah ci faqihatu tulab bu cheikh alhaji malik si wala dañ ko tey jami'ul maram ki len ci mbokk talib yo xay ñoko sakko pour jang may na ko kon far yaatal rek pour wuti aw yiwu donte sax yeen ñu ko gëna xam ndax balliqu anni wala aya ki and ak yeen ci lolou moy morsa mu ndiosi la moy and ak yeen ci tere bobu di faqihatu tulab nga xamé man nga tok ci sa neek wala ci sa bitik diko jang te do déplacer wu inshallah lolou lañ fass yeena def tele bo xamé ne tariikh bi lay jangale tariikh at-tijaniya chart tariikh bi lay jangale ak nan nga ci waré teunkou nan lañuy werdo ak nan lañuy wadifa day jangale ci bir talib bi nan lay nan la wara mel buy jël tariikh bi ak bu ko jëlé ba paré ak kan moy muqaddam ki joxe tariikh bi nan la wara mel wala jangale ci bir soy werdo yok wala nga wañ nan nga wara lan nga wara def dan ko wara jangi nako jangale ci bir nan lañu dabé ci wazifa ak hadara yo yeb dana ko jangale ci bir insha Allah ndax wazifa am nga sañ dugg ci waru way diko jang wala dit ak nan la wala bo amul ñap nan nga nan ndax am nga sañ jang jawatu kamal wala dit yeb dañ ko jangale ci bir yo yeb nek nit ki xam ko dafa nek lu jaadu ndax tariikha bi tariikha xam la tariikha la bo xamé ni nga wara jang geustu waye deful ni nek na ab tiyar rek te geustu sa wazifa geustu sa wirdu jango ko laajo ko koku sawutu la ngay def mana nek haba'an mansuran wal iyad billah kon kenn ko ne lu nek ci yiti rek war nga ci sonu ba xam nga bal nako xamé né bu la lim balan wazifa bu ñew rek tay fi rank lay wazifa ta xamut nan lay dabé ci wazifa ndax bu wacc bu wagné nan lay def bu yoké nan lañuy def hadara non to lolu luñu wara jang la dañ ko wara jang di kon yalla ñu yalla bolé dimbali yalla yalla bolé taxaw yalla yalla fayal cheikh alhaji malik si téré bi mi ngi ko liggéey ay wayam man na juroom benni témer yu tek juroom benni témer way ak ñeen fukk ak ben wala duko sori mi ngi ko segg ci téré tariikh bi rek lu melni jawairul maali bi sayyidina cheikh ak rimah bu cheikh omar fouti ak lu melni ki bughyatul mustafid moy sharah ibnu baba ak lu melni yaqutatul farida moy sharah moy durutul kharida moy moy sharah yaqutul farida durutul kharida ak yenen téré yi nga xamé ni mi ci biir téré tariikh bi mom la goor gi segg indil ñuko nak tuddé ko faqihatu tulab moy feytifu talibi furwe talibi pour ñu jëri ñoko rek wala jami'ul maram nga xéta bolé mbolém ci akuti fi kon ñoo ngi tambalé yeen ci yeen téré bi بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم يو يلا صلي يلا نغدو لي قيوال على سيدنا كي سونو سانغا محمد
الفاتحي موي ادي اوبيجا لما اغلق ليب لو تدي وون سيدنا محمد افا موي نييو ادني بي ليب دافا تدي مو ني اوبي خيوال ييب اوبي يو ييب نك ساك جيلي في ليب لو خي اب سفاندا والخاتم موي كي موتي لما سبق لا فا جيتي وون تي ايونت ناصر الحق موي كي ديمبل الدين بالحق جي دك كوكاي سيدنا محمد والهادي موي ادي جيلي الى صراطك جي من سي يون وا يو يالا المستقيم وجب خوتي وا وعلى اله اك نيونم حق قدره دغ دغ درجام ومقداره اكم درجام العظيم اجي مغ غورغي نينا الحمد مبولم نينتي قاجي تنت ييب رك لله اجي سخ لا نيل يالا قاجي تنت يي نينت لاني موي تنت كي يالا سانت بوفوم ليس كمثله شيء تي لاي دل ولا سانت كي خاميني yalla moko sant jambi lu melni ki ni'mal abdu innahu awwab ci yalla delu wala jambi xey nit moko sant yalla comme alhamdulillahi rabbil alamin muy ñettelu cient ci yalla delu wala cient gi nga xamé ne nit moko sant mbokam julitam comme jazakumullahu khairan cient ñen yalla mi nga xamé ne alladhi mi nga xamé afada mo bubbal mo soti ala awliyaahi ci ay gayam lan la soti ci ñom moy buhur al anwar geeju leer yalla momu mo soti geeju leer ci ay gayam waja'alahum mudaflan ma'adin al ma'arif ñu nek ci saanu xam yalla ndax nitu yalla yi ñoy ma'adin al ma'arif yalla leen def lool batay tim wal asrar ñu nek yu boromi secret yalla lañ def lolu yalla mom nek asaqi moy ki nandale min bahri ci gijeem ga anamiri gu neex ga bi fadli ci mbaxam mo ci man nandal mom yalla al jalila waliwu mak wal haqira ak waliwu ndaw waliwu mak ak ndaw yalla moy nan mo len di nandal ci gijeem ga ba taxna sax nak kum ci nandal fayata jaraw mu am sañ sañ da di ñëmé wayn da'afa donte ñakkon na solo wayn da'afa donte sax niwon na al mafdul wali wu ndaw lañ ko donte wali wu ndaw lañ ko jox ci ngeneel donte nekkon lu neew legi mulaqat al fadil mu dajé ki am ciir ci yalla ki xey borom ngeneel li dul jeex annabi yu tedd am sañ sañ jakarlo ak mom ndax fam nan koka ku makk fam na fofu la nané wayn da'afa donte doy dina al mafdul wali wu ndaw wa mulaqat al fadil mu dajé mu am sañ sañ dajé wali wu mag wax ngi xey borom gënël annabi li aji tedd wa salatu khawl wa salamu ak jam ala sayyidil mursalin yal nek sangu ñu yoni ni wa alihi ak ñoñam wa sahbihi ak sahabam al hadin way gindiya al muhtadin way jubiya wa ba'du gëna bu masant yalla julli ci yent bi mawday wax fa inni naka man mawda qadani umatnama lan moma umat nga jëli fa'il ba mag ci kanam qusuri himami hadhihi al aqtar gattun li gi nga xamé né gattun li yitté wo gox bi moy goxu afrique nin gattal lo sen yitté an iqtifa'i atharil ilmi walif ni qaintu jeexantalu borom xam xam ba wa salahi ak kubahka ku yiwka wal asrari ak xey boromi secret la asayid kay sang al jalil bu mag ba muqaddam la al kibrit kay mel al ahmar bu khonq ba kany dakantal kibritul ahmar moy ku taru ko rek ahmad tijani ki nga xamne moy cheikh ahmad tijani gattun li gi nga xamne ni nit ñi dañ ko gattan lu ci xentu borom xam xam bu tedd bu reey bu rafet bu yemi bi moma ummat ila it'abil afkar jëm ci sonal samay xalat fi hada al mukhtasar ci gattun li bi nga xamne ki muxtata bi nga xey fassina ko ligi muxtata moy baat yo xey dafa gatt ta manabi yatu ay ixtisar bu mu ci gattani
téré bi baat yi gatt na waye manam mu yaatu la yoré kon lolu moma sonal ba banena ci liggéey ba nit ñi jëriñu ci ndax gatt li gi nga xamé na goxu afrique wala goxu sénégal gatt ñu gatt lañ ko gatt lañ ci ci yitté wo xaynto borom xam xam ba ak gëstu ci ay mbiram ci la solo samay xalaat nak pour liggéey téré bi pour gaay jëriñu ci non ko koy xadami saqana allah yalla yalla nandal ñu im bahri ci geejem ga bi a'zam al awani gan ga mag ci ay ndab fa qultu ma wax man mawda musta'ina di dimbali ko bi hawlillahi ci katuna yalla quwwati ak dolem walla tuskarena man lam yantasir kumutu dimbal bi nusrati ci nibul yalla lolu moy muqaddima bi batay mu continuer di wax ne yaqul afqaru al abid al sini راجي عفو المانع الحصيني يقول واخنا با بار رك في علم الله كون واخنا با بار رك واخنا افقر العبيد كي غنا اديو تي جامي تي يالا كي غنا نياك تي جامي السيني كي خاني كوجو سين لا بل دك لا بني تي جلوف راجي عفو المانع بيروم كي خي ياكار لا نيغلو يالا مي خامي نه مانع لا الحصين كو نيوغي كا xay yakaram yep min ko acci yalla ko koy wax raji afw al mani'i bi mom ko xame aji yakar la ngeglu yalla nga xame ne al mani'a la moy aji tere al hasin ku ñonge ka al maghribi al maliki al ash'ari sami malik al imam al ash'ar ko ko nga xame ne al maghribi ko jog maghrib la ndax malik imam alhaji mak ci saw ko djok saw mu jant la bëgg wax fa la dekk al maliki yu nga xane ci ngir imam malik la al ash'ari ka xame ne tasaw ci ngir ash'ari ci la nek sami malik ngi ko tudde malik al imam kay imam al ash'ari kay borom mandarag yu rafet wala kay xane ko djok ash'ar la kay borom mandarag yu rafet neena الحمد لله الذي أحيانا من بعد ما أماتنا أحيانا العالم الحي العظيم النعم مرشد من أن طرق الرشد عمي يلا مومنك الحمد لله ولم ينتقاش كنتي كم لنك خون سانقرك للاي يلا الذي يلا ميقى قمنا أحيانا مون يدندل من بعد ما أماتنا قنا ميقى ما ريرنا أحيانا تي أي جمانو ndax hal hata al insani hin min dahr lam yakun shay'an madhkura kon ahyana bu jek be mo ñu dundal be ay jamono koy firi su bokkon meme firi rek ñu ne gor gi daanu nga ci way il fat lañ koy tuddé ci arut mota ba ku ñu firi yalla mom nak al alim moy ki am xam xam moy borom xam xam al hayy moy aji dundu te dundu ga jeex al azim ni'am moy ki magi xewal murshidi man moy gindi kep ko xamé ni amiya gumbana an turiqi rushdi ci yoonu njub koko yal musahil al matlub wal murad li kulli man ladama bil awrad yalla mom nek musahil al matlub moy ki jappandal ciakuti fi wal murad ak beug beug yi li kulli man ladama ci kep ko dafa taqaw bil awrad ci wedo wi الطريقه التجانيه كوتي نانكو ورتي تي ويردو وا تي وظيفه وا تي حضره با مانغا توك سكر ديتنت سي تاكتي فييب دافاي جابانتي بوي ليغي دي يوم لوي ساكو دي يوم ليبا جابانتي حمدا على انعامه يوافي كما على مزيده يكافي مودني حمدا ماغي سانت اك سانت ala in'amihi ci xewal gi nga xeyal xewal nako yu wafi nga xey dana ko matali seuk kama yukafi comme ni mi faye ala mazidihi ci ak yok nga def ben bu def fuk koko tim alhamdulillah ndax man nga def ben yu mo fay la ben waye da ngay def ben bu baax mo fay la fuk nga def ben bu bon mo fay la ben kon yalla yene ne ñepp aljanna motax suñu serigne oustad ibrahima da na wax ni fal ku fexé ba say ben ëpp say fuk fuk sagan nga summa salatu wa salamullahi ala an-nabiyil muhrim
محرم الملاهي ثم صلاة فقيول وسلام الله اك جامو يالا على نبي يالا واتي ينتبي المحرم كي خلاف ارامل الملاهي اي فو والالي اك نيام وصحاب اك صحابه ذوي الانفاق ني خاي برامك ديباسي لن تي يونو يالا نيوم صحابه يوي مردي ذوي الالحاد خاي واي الك لن ñu dëng ñi wala nifaq ak nafiqi wama ne akep ko ne qafa qantuna al athar jeexantal ye katijani kam sayidina cheikh mom tim ñaan gu yalla dug ci bir cheikh mi nga xamé ne sayidina cheikh bi xey daniel qutufi mo jégel meññat mi ende kuli jani ci kep ko bëgg wat ba mi ñew da fekk meññat mi sori lol kenn mënu ko jot mu fexé ba meññat mi nga xey da nga yuut sa loxol dag lek lolu mom tim yalla bok ci ñaan ci sayyidina cheikh mi nga xane akhidhi wirdihi ani rasuli mu'ti allazi yarjuhu kull rasuli akhidhi wirdihi aji jël wird wi la ani rasul ci yentibi yentibi mako jox directement yentibi kan mako jox mu'ti allazi aji jox la ka nga xame ne yarjuhu dana ko yaakar kull rasulin kep kuy laaj mu yalla kon yalla ka jox yentibi jox ko sayyidina cheikh waye mawde neena du tey nga gis ku weddi wax ji waye ku ko weddi dal teskere man nako ñel tabban liman ankara hadha alqila wama lahu ad-dalil illa qila ne tabban teskere liman ankara ñel kep ku weddi hadha alqila wax ji kep ku ko weddi teskere ñel la to wama lahu deddi ko ñel ad-dalil preuve tektal illa qilul waxef na rek yow amo ben preuve bu leer da ngay weddi ta amo dara lo fa tek koko tos kene yal nako amma ala al munkir ilmu ma bihi tadammanat shari'atan fantabih amma ala al munkir dal kep dal ki xe aji weddi la ilmu ma qamqam bi nga xene bihi min ki wirdo kuy weddi wirdo nan wirdo bi dala mang ngi xamane tadammana lambona shari'atan ويدا سريع على دي لا استغفر الله لا صلاه على النبي لا اله الا الله فانت بينا غيو كون كي ودي ورد دا فا خمول واي تضمنت شريعه قال الامام الشافعي انه ركن من الشرك فجانبنه قال واخنا الامام الشافعي ننا انه ودي weddi wirdo dal rukun ponkole mine shirki ci bokale yalla fajanibanhu nanka sori de tay sax na man lam yuhita bi jumlati shari'ati inkaruhu li mahlakin dhari'a man lam yuhit kep ku pegul bi jumlati shari'ati mbolem shari'a ku xamul lepp shari'a inkaruhu ak weddem dhari'a aji royata la li mahlak da koy alak di kon man di sama xam xam yegul fi mo gën nga li amut li bi dala ta ku pegul lepp sharia neena sak wed man ko indi alkadi ta wa inna jaat ala 60 ba'da 300 tuftina wa inna ash-sharia jaat ñewna ala 60 juroom ben fuk ba'da 300 graw ñetti témir amna ñetti témir yo xamine ay digin la ak juroom ben fuk yo xamé ni ni ci sharia te lolou ko ko pegul waro weddi tofti da ubefna la tuftina wa ba'd fal maqsud bil ir'af unuf al aqlam lidhi al is'af نظم الذي يفيد للمريد طريقه التجاني بالتثريد وبعد كده بمسته لا جولي شنتبي فالمقصود اللي نمو نك بالارعاف تي بوريل دي ونوف الاقلام بكنو خليمي لي في الاستعاف ني بروم نيمبل خمغا خليمه سوكو سامبي تي دها دي بيند دها جي نيمي واتي نونو دي واتي تي الله دي ولا كي دا فاي ملني لي بوري
lolou ci nam lima namo ci lolou nak moy nazmu alladhi way lepp lo xamé ni yu fi difay jeriñ lil muridi ñel talibi bi tariqat at-tijani tariqat at-tijani bi tasdi ci toftale lolou la namu man mawda lolou mom la ci nam samaytuhu tudnaku fakihat at-tulab moy turteri bi nahja at-tijani ci yoni at-tijani al-khalis bu salba al-aslab bu deugur wala jami'u al-maram moy tourté moy xey dafa bolé bolém ci akuti fi wal muhtaj ak lepp luñ soxla wo min wirdi ci wirdi sayyidina cheikh li salikin ñel kep ku na ma soobu ci bi tariqa bi muhtaj ku ko ajeewo waye gor gi neena xawmu lu mëna xew fa za taxena man baya al awliya kep ku jaayante nitu yalla yi taxé ñel la mislu ladhi mi ngi melni ki xey baya dafa jaayante ak al anbiya yunti mi ngi ki jaayante nitu yalla yi dafa melni ku jaayante yunti kon lolu jarna baye xel jarna gorgol kon ñi weddi dañu xamul li xew ñaka xam la rek nit dana weddi lu mu xamul kon suñu darsu tay donc yamale fu inshallah ba bis bi ci top rek ci carton yalla